الذي في كل سار وفي سفر حماني على ماهر مع الحبس والسفر. ci li nga xamante ne bii moo di kilifteef mu insisté ci ñaan yi nga xam ne sëriñ bi ñaanal na ko mboolem jullit yi nga xam ne ci àdduna si ak fu ñu mën nekk ci rawat ni ñi nga xam ne ñu ci ay tolof-tolof insisté aussi ci waxtaan yi nga xamante ne bi ñi nga xam ne ñoo ŋànk réew mi seq ko war nañu ko am te bañ cee bedd kenn muy discours boo xam ne discours bu matale la xiirtal ndaw ñi itam ci ak jub ci ak baax ci jikko yu rafet yi nga xamante ne bi Cheikh Ahmadou Bamba lamb woon na ko ñun ñëpp nag ñu xool ci ñu roy ci ngeen mën ci defar suñu tey ak suñu ëllëg kon daal foog naa ne màggal la goo xamante ne bii discours bi ko tëj daa mel ne rek la nga xam ne mooy la wees woon lépp jaar na ci yoon ñu ngi sant yàlla di sant mboolem ñi nga xam ne ñoo màggal si woon. الذي في كل سار وفي سفر حماني على ماهر مع الحبس والسفر.